mais Fatou discours fin d'année ana da ngay wax li xew ci année bi. discours day factuel lan moo xew ci année bi Fatou lan moo xew ana un pays boo xam nee nañ la le mot le plus utilisé dette la ak baisse lii lañ gën débat dette yi baisse yi ana nga am port bu am baisse aéroport kenn dematul kenn ñëwatul sa tourisme baissé sa domaine de restaurant yi baissé marché yi jaay amatul domaine culturel daanu na kenn waxatu ko journalistes yi seen situation leneen la. Importation exportation baisse près de 20%. Lépp loo xam ni Sénégal da ko amoon mu permettroon que mu nekk un pays boo xam sur le plan financier amoon na stabilité waxuma richesse de stabilité daan na tous les éléments macroéconomiques yàqu nañu boo ñëwee le 31 décembre toog doo wax sénégalais yi qu'est-ce qui s'est passé ba nga jëlee pouvoir bi la Banque mondiale def un rapport ne clairement Sénégal mi ngi léegi dans une situation boo xam ni pays à revenu intermédiaire la jóge nañ ci pays yoo xam ni très endetté extrêmement pauvre et cetera. jóge na foofu mi ngi c'est un pays léegi à revenu intermédiaire mooy maanaam ñi ngi prétendre ñi ngi tawweeku jëm ci soqaliku loolu la Banque mondiale bind. nga jël réew moomu dawal 3 mois lépp loo xam ni ANSD teg na ko comme secteur vital daanu. nga dawal ko pendant 20 et quelques mois boo toogee doo wax sénégalais li nga def ba réew mi daanu da nga ciy wax. ana c'est-à-dire que il faut que nga wax nit ñi comment tu as géré le pays pour qu'on soit dans une telle situation parce que dafa normalul un président de la République bu xamul la situation exacte du pays loolu normalul c'est l'impression que Diomaye a donné aux Sénégalais.